mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bin santaate yàlla julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem ñuy bàyyi xel seen bi te di leen siyaare bu baax a baax a baax tey am mbégte ak kontaan lool ci topp gi ngeen di topp seen bi. jàpp nañ ne njëriñ si dugal yéen a ngi koy jëriñoo. xanaa di fàttali ñi nga xamante ne ñoo mujjee ñëw ku abonné gun nga abonné ci seen bi. tey partage vidéo yi nga xam ne moom moo ciy dugg ndax lépp ay vidéo yi njëriñ kese la te bëgg ñëpp jëriñu rek moo tax ñu koy def. di wax ne mboolem ñi nga xam ne tamit dañuy bëgg def lu mel ne listixaaru mën nañoo woote ci numéro bi fu mën a nekk des na leen ko defal ci nam gën a leere incha allahu rabbi. képp koo xam ne tamit da ngaa soxla wàllu ñaan ba tey moom it bu wootee ci numéro yi rek incha allahu rabbi des na la si jàppale nu mu gën a yombe incha allahu rabbi. di jaajëfal mbokk yi nekk bitim réew bu baax ñi ngi gis message yi ak appel yëpp ñu ngi gis jàpp na ne yéen it yéen a ngi si jariñu bu baax a baax a baax. xanaa tey ji ñu indi leen secret bu ama am solo boo xam ne jamono fi mu toll nii Dakar laaj lool ngir ne gàllankoor yi bari na li nga xamante ni mooy gàllankoor doomu aadama surtout nit koo xam ne dañoo am ci yow yaakaar nga dem bay dem jekk-jekk ne tekk waaye laa ñu nga dégg ñu ne faatu nag yooyu. lii nag ak musulaay la muy secret bu ama am solo bu mat a def boo xamante ni ci wàllu musulaay lay dox waaye moom niñ ko waxe boo ko defee mboolem liggéey boo xam ne mi ngi woon ci sa yaram insha allahu rabbi day dañ. mboolem loo xam ne luy cat la lu newoon ci yow incha allah rabbi boo defee secret bi nii ñu la ko waxee soo noppee day dañ ci saasi nag. te bu lii ñu la wax bala nga ciy xam dara nga def ko ba pare boo ko defee day gis sa yaram day woyof toll yu baree bari ci li nga daan lijjanti muy nekk yu xaw a jafe day yomb lool muy secret bu am solo toujours rek li ma leen di wax rek. secret yi nag dañ leen koy joxe fii bu mu nuru lu yomb ba tax ngeen bañ kaa def secret la yoo xam ne mboolem min fi joxe yëpp rek day nekk yoo xam ne ñun suñ jëm bopp dañ koy def bay gis résultat bi ci lu leer di ko defal ay nit di gis di am résultat bu lu leer bëgg ñëpp jaruñu si nag moo tax ñu gën kaa yaatal di ko def ci chaîne bi moo tax toujours ñuy wax nit ñi naan leen dee leen abonné. waaw secret bi mi ngi nii am na saare alquran bu ñuy wax alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam tara miim yi nekk ci biir miim gu si nekk danga koy ubbi boo neppee tabaaraka yi nekk ci alquran moom ngay jël dugal benn tabaaraka bu si nekk nga dugal ko ci benn miim nga jël tabaaraka yi nekk ci alquran tabaaraka bu si nekk nga dugal ko ci benn miim mu mel ne kayit wi xëy na boo koy bindee yàkkamte gi mooy tax ngay njuumte di ci xaw a am tuuti waaye li ci njëkk mooy tabaarakallahu rabbul alamin après fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin topp ci tabaaraka li si nasara furqaana topp ci tabaaraka li si insha topp ci tabaaraka li si jaxla fi samaay topp si tabaaraka li si lahu mulku samaawaati wal ardi topp si tabaaraka ismu rabbika si jalaali wal ikraam topp si tabaaraka allati bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun topp ci. soo bindee alam tara gi ba mu jeex nga jël tabaaraka yi nekk ci alxuraan nga dugal ko ci biir soo noppee nga wut fukki xeer ak benn xeeri carrière yi nii defaree tali bi ñaari façon xeer nag dafa am xeer bu ñuul bi ñëpp xam nañ ko waaye xeer bu xonq bi mooy bi ñuy wax carrière bu xonq bi boobu ngay wut. xeer bi boo ko wutee danga koy tàngal ba mu tàng jër fekk defar nga saafara si ci ndab lu wees wala këll yaay xam looy sangoo saafara nga jël xeer yooyu yëpp tàbbal ci biir saafara si. bu dee lu koo xamante ni da koy bëgg a ngir cat ak yooyu boobaa xeer yi da koy remplacer puso waaye bu fekkee koo xam ne ay gàllankooram dafa bari na wut xeer yooyu noonu mu tàngal ko ba mu tàng bu defee mu jël xeer yi def ci biir saafara si di ko sangoo guddi nag bu ko mënee def juróom-ñaari fan mooy di gën heure bu ci sangu nag na ci naan biiram fees mu doog di ci sangu te bu sangoo ci guddi gi tamit ci guddi gi bu mu sanguwaat da fexe saafara soo su mujj ci yaramam. mbokk yi lii de képp ku koy def mboolem gàllankoor bu mu man di doon gu nekk ci yow dina denc incha allahu rabbi
encore une fois di leen fàttali bu leen fàtte di abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax seen yeneen moroom man see jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu